ndax xamante nga ak ñoom ku ci mel ni oustaz Omar Sall. Omar Sall de sama mag jàngal na ko El Hadj Omar Niass defe naa sax moom lañ ko tuddee wóoruma nag ne moom lañ ko tuddee waaye moom jàngal nañ ko ca ñaseen daal waaw. daan na ñëw ci daan na ñëw di ànd ak taalibe yi bu ma fa nekkee. bu ma defee ay ñam ñoom bu ñëwee lekk ci xaw ma nag kenn si la daan lekkam déet mais ca foofa daal laa ko xam la nekk wax na ko sax ci ay émission ayca noo gisee waxtaanam. waxtaanam mooy nu tolloog tolluwaayam rek tolluwaayam mooy am na ñuy pétrodollar yoo xam ne moo daan financer le terrorisme en commençant par un enseignement terroriste moom lay jàngale moom li muy jàngale mooy wàll yu amul te loolu mi ngi weddi alaa anna awliyallahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alquran jë dixit mu weddi ko loolu loo ca xam. dégg naa tamit ci xam-xam bépp mi ngi taxaw ci yàlla wàll yu amut nit ñëpp a yem. waaw d'accord bu nekkee nit ñëpp a yem. kon xanaa laadum dootu am kon toit biir yi rek ca la ñuy yem xar yëpp a yem. bu doon nag yëpp a yem danañ jënd Montbéliard di ko jëndee 15 millions benn nag wi te fekk 15 millions ngam ci am ñaar fukki gétt nag 100 000. lu tax ñuy jëndi. ñoo xëy na fa yàlla fa yàlla la jàngale mooy nit ñëpp a yem. te man d'accord naa nit ñëpp yem. waaye buñ ñëpp yemee xar yëpp day yem ganaar yëpp yem bëy yëpp yem nag yëpp yem fas yëpp yem fas woo xam ne toq mën yu ba képp sawukaay ba la muy génne benn yoon loola danañ ko jaay muy ay milliards toq bu ci ne dañu am nuñ koy jaay waaw bi li koy fas yu di génne maanaam ay milliers de pourcent la waaye koo xam ne benn sawam génn na ay milliards nga yemale ko ak sa fas yi di saw ci mbedd mi te kon leen xool comme mu du noonu dara yemul dara yemul dara amul dara lu yem suuf si sax yemul waaw lu ñu bëggati moom dafa ne nit ñëpp a yem mais nit ñëpp a yem dafay dem sax ba yonent yi sax dootuñu am xam nga buñ ko jëlee dans l'absolu buñ ñëpp yemee ñu kon nit ñi yemee yonent bi. ayca papa ñu avancer rapidement parce que tamit xam naa ni question yi bu ñu ko teewee noonu. fi la ñuy fanaan nan nga gisee sëriñ su ndaw si marabu yu ndaw yi. nga xamante ni léegi ku jóg léegi rek ni léegi man waxuma sax oustaz waaye sëriñ laa damay faj lii te dinaa def lii gis nañ fi récemment moom sax moo mujj génn ki ni woon damay xar géej gi mooy ki mujj génn waaye mën naa ni saa yi sooy seetaan télévision wala ngay gis ci réseaux sociaux yi da ngay gis ku naan dinaa def lii maay borom jaaro bi maay def lii seet que nag na am weddiwuma que ni loolu amul weddiwuma ni loolu amul waaye jamono ji dafa gën a bari maanaam comme ni ñu leen doon gisee bu jëkk léegi ñoo gën a bari ku ko mën ngaa naan bërigo ndox kon jarul ñuy sonn boo ko naqee ci bërigo ndox bërigo ba jeex mën ngaa commencé gëm waaye boo ko nattoo ci bureau géej boobu examen du ko jàll. noo gisee sëriñ si dama bëgg a wax ne loolu ñuy wax daaw waaye yàgg na. ñu nga yónnent bi mu ne yónnent yaa lu yónnent la dafa am ay yónnent foo yónnent ñu ay Musaylamatul Kazzaab ay Sujaax jigéen am na jigéen yoo xam ne sax dafa yónni ci yónnent bi ne ko léegi yónnent bu góor nga yónnent bu jigéen laa takk ma boo ma takkee ñu bokk yónnent gi di bokk fanaan maanaam jamono junne dafay am ay fenkat yoo xam ne fenkat ya foo ko yàlla nattee mooy li ñuy wax sax xel nanguwu ko moo tax alxuraan yëpp min li qawmin yaqiluuna yàlla waxut ak dof yi ba ñi nga xam ne buñ déggee xalaat ko seet ko lu ñooñu la waxal mais yow seetal ndax yow yooyu ñuy wax ndax yooyu yëngal na la yooyu du dara ndax ña koy wax rek ngay dégg waaye ña nga xam ne jëriñoo ko doo leen jëriñoo nañ ko doo leen dégg kooku bu nekkoon dëgg da ngeen ni juróom-ñaar fukki ngi nii yoo xam ne ñëpp juróom-ñaar fukki kànnaar laa leen defal ñoom ñëpp boo leen boolee am nañ juróom-ñaar fukki milliards te amuñ koon avant kànnaar ñu kooku mooy nekk kii bi yàlla yu defi lii fii foofu yàlla deful fii foofu mais nit ñi
bu leen kenn naxuloon sax ñu dem ut nit ne ko waaye nax ñu waaye nax ñu parce que nit ñi ak ndof du rek kuy dóore di yeewe dafa am dof yoo xam ne dofi naxandóor lañ te boo leen naxul ñu feebar beneen feebar ba bokkul ak nax te nax daf leen di faj nga bàyyi ne rek ñu nekk ay naxóor naxóor nag foog nga am naxkat